واكتب لمن أخذ وردي يا كريم مستعملا به ثوابا لا يريم يا رب يجعل المريدين معا في حسنك الحصين والشمل اجمعا. ñoo ngi nuyu mbokk yi yëpp mbokki jullit yi mbokki taalibe yi di ndokkeel ñëpp surtout nag ab tariqal muridiyya nga xam ne ki nekk ci bopp bi suñu sëriñ Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir ibnu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul xafidahu llahu taala wa raah wa nasarahu wa tawalla ak mboolem xulafaa i Cheikh al Xadim yi nekk ci yoonu murid gépp njabootam boppam gi ak njabootu ruuxam gi ñëpp ñooñu la ñuy waxtaane tey ndax ñu ngi waxtaane loo xam ne ñoo ko sembule muy wérdul maaxuus wérdu yoonu murid wérdu Cheikhul Xadim kon di ndokkeelaat Cheikhul Xadim ci maye yu kawe yooyu ko yàlla may ci wérdu wi bokk ci ca yàlla dogal na ñu di ko fàttali ko ci fan yi ndax xam ngeen ne wérdul maaxuus sëriñ bi mi ngi ko jote woon ci weeru koor ci mujj koor gi ci fukki fan yu mujj yi ca ba ko yàlla yóbboo muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca bu dee ci zahir si mu nuru ne tubaab yi ñoo ko fa yóbbu woon exilé ko fa diggante 1903 ba 1907 waaye ndekete woo yàlla xéewal yu mag a mag la ko nar a defal daxañ ko ci loolu ndax ci kaw gi de tubaab yi ñoo ko fa yóbbu woon biñ jaaxle ci moom loolu yóbbu nañ ko Gabon yàgg fa lool am fa sama ñeexi ji daa xëy la juróom-ñetti at yu manqué ci lu ne mu jaar ci ba mu ñëwee ab diggante la fi am lu gàtt 1902 la ñëw 1903 ñu daal koy jëme gànnaar ne ko toogagoo day mel ni ñoom kon rek noppeeguñ woon ci moom te xam ngeen ne ba mu fa jógee yëf yi daa continuer nattu bi ba ni wujjee boromam waaye ndëkkate wootee yàlla bu day maye may yoo xam ne léeg-léegi ci kaw gi day jël ab natt bu diis teg ko ci kaw loolu la ñuy wax an ni'ma fi tayyi niqma xéewal bu la yàlla nar a jox loo xam ne léeg-léegi ci kaw gi ci jafe-jafe bu koy jëlee ma joxe ci rek misaal nit ku war a mën a am xéewal bu mag a mag bu mu nar a am ku mu doon wër ku jafe lool ci moom koo xam ne bu ko gisee moom war na ko ne rek macha allah daal dana sant yàlla lool yàlla natt ko bis mu tardé oto yi ko war a yóbbu yëpp jote ci dugg ci yi ko war a yóbbaale ab lu yéex yóbbaale bu sareet wala dara lu yéemu waaye bi muy dox nag bi muy dem ci yoon bi dajee kam soxla woon nga xam ne yoonu bu nuroo jafe-jafe lu xawoon a metti ci moom bi muy dem waaye am na lu ci yàlla la tegoon ndax ndekete woo fi yoon wu yéex yu mu nar a jaar moo tax mu nar a gis lee waaye loolu mooy doxeenu sëriñ bi surtout nag ci gànnaar moo tax sëñ bi waxal ñu boppam ne bi mu nekkee gànnaar ne ku jàpp ne sama tukkib gànnaar gi moo bu Gabon bi ñoo bokk kooku nitewut ndax sama tukkib gànnaar bi yàlla dama fa yóbbu rek ngir fay ma rafet nañ njort bu baax a baax nag ne xam ne fay yooyu ko yàlla faye wérdu maaxuus yi dara jiitu ko ci xam ngeen ne sëñ bi dafa tënk woon ci wérdu yu bari la daan jëfandikoo wérdu yëpp jëfandikoo na ko machaayix yi sayyiduna al Jaylaani wa Shaadili yi Ahmad Tijaani wala beneen riwaaya maahu Tijaani wérdu xaadiriya yi nga xam ne moo nekkoon cosaan fii nga xam ne moom la suñu mag ñi daan jëfandikoo bu njëkk bi yoonu murid sosoogul wérdu Shaadiliya nga xam ne lu tasaaroo woon la Cheikh Abul Hasan Shaadili wérdu Tijaani Cheikh Abul Abbas Ahmad Tijaani nga xam ne moom tam lu fi tasaaroo woon la bu ci nekk sëriñ bi jëfandikoo na ko am na ci ijaaza joxe na ko seen dëkku bopp bi rek yow sëñ Mbàkke bi ma doon tudd léegi boo demoon Daarul Muxti boo demee da nga fa fekk wér yi ma doon tudd yëpp bu ci nekk ñu ko fay jëfandikoo ca ku ci nekk nag am nga ci cosaan loolu ca ndigal la loo xam ne jóge na ci sëñ Tuubaa waaye nag bi nga xam ne sëñ bi nee na yàlla da ko yóbbu gànnaar ngir fay yooyu ku ne xam na ne wérdu yu bokk na ci moo tax ba sëñ bi demee gànnaar ca koor bu njëkk ga ci la ko yàlla joxe wérdul maaxuus yi nga xam ne moom lañ jëfandikoo mooy wérdu yoonu murid wérdul maaxuus nag buñ ko waxee wérdu yoonu murid rek lañ ci jublu moo xam xafiif bi nga yor wala kaamil bi nga yor wala sax yoroo ñaar yooyu yor nga bi nga xam ne moom lañ tudde alxaatim waaye rek mooy wérdu Cheikhul Xadim ak noo ko mën a tuddee wérdul maaxuus xisbul rafiq xisbul xaatim noo ko tuddee rek waaye mooy wérdu Sëriñ Tuubaa ak wérdul Xadim yi loolu la ñuy
fàttaliku ndax wérdu wu ci ràññiku muy wérdu wi nga xamante ni wérdul xafiif yi nga xam ne sëñ bi moom la ko joxe woon ca gànnaar ñi nga xam ne ñoom la ko njëkkoon a jox waxal nañ ñu ne ñoom sëñ bi ba mu àggee ca kori ga ci la ko njëkk a tàmbalee joxe muy fan yii ñu nekk tey moom ngeen koy fàttaliku muy juróomi fan ci weeru shawal ñoo ngi ndokkeel ñëpp waaye nag du ndokkeel alxadimiya am nañ ay taxawaay yu mag yu am solo li ci ëpp solo ci seeni taxawaay day mel ni ñoom dañoo jóg xool sëñ bi ñu ne ko dann léegi li mag ñi di wax mooy li yëfi sëñ bi dëgg-dëgg moom lañ jiital ci lépp wérdu wii day alhamdulilah tasaaroo na lool te ku ne xam na ne may la bu kawee bu yàlla may Cheikhul Khadim ca ñu war koo jariñoo ñun bu baax a baax nag waaye ñoom am nañ ci liggéey bu taxawaay yu rafet lii de jàpp naa ne ñoo ko njëkk a tàmbali ca def nañ ci yeneen jéego yu bare ngir tasaare ko kon nag yàlla neen yàlla fay ñoom ñooñu waaye nag jaadu na comme seen organe bi ñu ko tuddee alxadimiya moo tax li ñuy wax rek ci xaadim lañu war a tàmbale yem ci alhamdulilah nag seen taxawaay wane na ko lool surtout ci wér du baax aussi moom wax naa ne bala ma ko ci tàmbale waxtaan ñi ngi rendre hommage ki nga xam ne moo ko jiitee wérdul maaxuus Cheikhul Khadim radiallahu taala anhu moom mi nga xam ne ak may la ko yàlla may ajran kabiran wa sawaban wa jaza wal waadu lii fi ramadana na jaza bari na boroom xam-xam yu ne sëñ Tuubaa bokk na ci lim ci junjaal wérdu wi mooy yàlla bi muy lim ci wakaan xaqan gànnaar la ko sëñ Tuubaa taalif doon te sax ginnaaw saar la yàlla may na ko tiyaaba ju bari may yu baree bari ak ko fay te la mu ko digoon jox na ko ci weeru koor ku ne xam ne wérdu wi ci weeru koor la ko joxe sëñ Tuubaa lim ne lam yakku sayru aksasin siwa jaza man liya ba qaada baadu waxdan najaza dem gi ma dem gànnaar du dara lu rek yàlla fay ma ku ne xam ne fay yooyu wérdu maaxuus yi ci la bokk liy tegtal la loolu sëñ bi lenn ci xasidaam yi nga xam ne defe naa nañ ko tënkee lan la laa yaj'alu ajral mu'minin nee na uktub li man axasa wirdi yaakaar yi mustaamilan bihi sawaban laa yarim yow yàlla na nga bindal yàlla na nga fay kuy jëfandikoo sama wirdu bi tiyaaba fay bu baree bare day mel ne sëñ bi ak fay la tudd foofu loolu waral ñu ne sëñ bi fi mu tuddee ak fay yëpp ci bay yooyu ma doon tudd mën nga koo tekkee wérdu wi kon wérdu wi bokk na ci li yàlla fayee Sëriñ Tuubaa wérdu wi njariñi kese la waxtaani foofu rek lañ ko bëgg a jëmale sax ci njariñul wérdu wi waaye njariñul wérdu wi ci gàttal ma des na ne ñu wérdu wi lépp njariñ la njariñ lu nëbbu nga xam ne moo ëpp solo fopp loo xam ne day jariñ nit ki digganteem ak boromam di ko àggale ci yàlla di ko yokk ay leer di ko yokk pas-pas di ko yokk gën a wéeru ci Sëriñ Tuubaa njariñ yooyu la fees dell loolu nag bu jàllee njariñul saahir la moom waxi nopp sañ xam ne nag Sëriñ Tuubaa saahir kese àdduna tax ko woon a jóg moo tax loo gis ci moom ci saahir xamal ne lu war a ngaan la ba agsi rek waaye dëgg li ko taxoon a jóg nag moom mooy defar nit ki àggale ko ci yàlla loolu nag xam ngeen ne wute naag nattukaay yi ñuy def leen ñun saahir yàlla tànnal wér woowu Cheikhul Khadim jaar la ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tànnal ko béréb bu tedd muy gànnaar boobu nga xam ne Sëriñ Tuubaa gis nga li ci wax bañ na ko ba Abdou Saalihin la ko tudde tànnal ko weeru koor jamono ju tedd nga xam ne moo gën ci weer yëpp weeru yàlla subhanahu wa taala nga xam ne yàlla nee na doomu aadama jëfam jëpp da koo ñeel bu dee weeru koor maa ko fayal sama bopp weeru koor ci lañ ko jox tànnalaat ko fan yi nga xam ne dañ ne moo gën ci weeru koor nga xam ne dañu laylatul xadr sax ci lañ ñu koy wërloo di ñu ko xooloo muy fukki fan yu mujj yi kon loolu kon wérdu wi lépp tànneef la yàlla da ko tànnal Cheikhul Khadim tànnal ko jamono ji mu ko joxe tànnal ko fépp ba ci suuf si nga xam ne Sëñ Tuubaa sax ardu saalihin tudd gi mu ko tudd ardu saalihin sax secret bi mën na cee bokk la fa Sëñ Tuubaa nekkoon ak jot ga mu fa jot wérdu wi te foofu boobu nag bàyyi leen xel ne ay jullit kese ñoo fa nekkoon nit ñu baax ay wàll yi tànnal ko jamono ju tedd muy weeru koor fan yu tedd muy fukki fan yu mujj yi jawrinam ju mag jooju nga xam ne mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo jox ko muy bokk na ci njariñul wérdu wi boo ko dee jëfandikoo ci niñ ko war a jëfandikoo xamal ne wérdu la wu gàtt boo xam ne kii dox sa digganteeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Sëriñ Tuubaa yow mi ko jox sa taalibe bi ak kala ko jox loolu rek mu yaa dox digganteem ak Yonent bi loolu Sëriñ Tuubaa daana ko wax taalibe yi ba tàyyi da nga daanañ dégg ba ñu nekk gànnaar ni Sëriñ Tuubaa daana wax taalibe bi yéen lan yatuula sanadukum seen sanad yéen du gudd mukk ci àdduna maa dox seen diggante ak Cheikhul Khadim loolu taxoon na ba sanad bu gàtt boobu ak may yu bari yi nekk ci wérdu yi taxoon na ba ca gànnaar ñu baree ñenn ñoo xam ne ay kilifay tarixa lañ xam naa ci koo xam ne ci tarixal xaadir yi la bokkoon xam naa koo xam ne sax bu góor jigéen la soxna su tedd
doomu Cheikh Abdul Xaadir al Kumlili jigéen laa xam nekkoon kàngam ci tariqa Chadili ak ñeneen damay joxe ñaar misaal ci ñaar ñooñu ku ci nekk demoon nga ci sëñ Tuubaa ne ko bi mu yëgee ne sëñ bi jot na wér bi fekki nga ko ne ko damay sàkk ci yow ijaasa nga jox ma wér du maaxuus wi ci ijaasa bi ci lu yéemu daana ci am ñoom ñaar ñoo ñëpp bu dee kenn ki bokkoon ci alxasan yi na mooy Cheikh Abou Bakar bu Fatal Chaqrawi da bu ko nit Moussa laaj wér de maaxuus dala daan wax ne ban wér di nga bëgg sanat bu gudd bi wala bu gàtt boo ne ko sanat bu gudd bi mu ne laa boobu nag mooy wérdul xaadir yi ma yoroon jëloon ko ci samay waajur xam nga yàgg na balaa ak Cheikh Abdul Xaadir Jilaani balaa ak sax ci yonent bi boo ne ko bu gàtt bi nag mu ne ci Cheikhul Xadim laa ko jële fii bu yàgg ci xumaat gàtt na ndax man maa dox sama digganteeg moom loolu nag wuldu Abu Bakar ibn Fatam moom moo daan wax loolu Cheikh Ahmad ibn Fatam ibn Abu Bakar ibn Fatam Chaqrawi loolu kiimaan la kenn ci doomu Cheikh Abdul Xaadir yi soxna Xadija yaakaar naa jëli woon na wérdu yu tam tariqa Chadili la yoroon jëli woon ko ci waa kër Cheikh Babou nga xam ne bi mu yëgee wérdu yi ba tey demoon sàkku ci Cheikhul Xadim ak ñu bare bare ci njabootam boobu comme li yooyu loolu la ko ñu bare bare defee moom it daana wax lu yëngu loolu ne man dañ yor naa ñaari ijaasa bu gën ci bëgg rek yor naa bu gudd yor naa bu gàtt bi di Cheikhul Xadim moom ci ijaasal Cheikhul Xadim yonente bi ko jox directement loolu nag ñun buñ ko xamee noonu loolu rek jar na dem di ko jëfe di ko fonk li ñu wax ci njariñul kese la man ngaa waat ci yàlla ne mooy loo xamante ni boo ko dee jëfandikoo dana àgg da nga àgg maanaam yàlla dana ko nangu lu baree bari li ko waral Serigne Touba ñaan na ko digg na ci lu baree bari doy na sëkk nee na ko koy def jullit piir ngay doon ngeen bàyyi xel ni wérdu bi li mu làmboo istixfaar rek la salaatu ala nabi ak tudd yàlla waxuma la istixfaar waxuma la tudd yàlla waaye salaatu ala nabi gi ci nekk salaatu ala nabi ñëpp dëppoo nañ ci ni riyaa ngistal sax da ci dugg boo ko doon def ngir jàppee ko ngistal sax yàlla dana ko nangu mooy jëf ji nangu kon wérdu bi dana àgg dana nangu ku ko defee da nga am waaye ñu xam leen nañ koy leeral yàlla nangu jëf dafa wuuteeg nattukaay yi ñu koy natte ñun tegtale wut ne wérdu wi boo koy def mu wóor leen ne àgg na dangaa war a doon koo xam ne ku la xool dana feeñ lool ci yow da nga jekk lool li nga sol dana rafet lool sa poos bi dana diis lool da nga def nangam da nga def nangam nattukaay àdduna yooyu il faut que ñu xool ci bu baax a baax xam ne taxutoon a jóg sëñ bi bari na ñun defaroon kiimaan lañ ñoo feesoon dell am lu nekk seen diggante ak seen borom waaye boo leen bëggoon andi ci nattukaayu àdduna yi dana wute lool moo tax nag nañu xool nañu jël nattukaay yu baax yi di ci natt te xam ne Sëñ Tuubaa nag koomu àdduna puukare loolu amul soxla aqbalati dunya ilayya qablu bi'tuha fa zaala anni al-kablu Sëñ Tuubaa lu àdduna am ci moom rek xamal na lu bari la bay ruus waaye dëgg tax ko war a jóg misaal yi bari na ci xoolal mag ñi mu yaroon sëñ Daam Abdourahmane Lo ku ko gën a jege Cheikhul Khadim yoroon na ñaari njabootam sëñ bi daan ko dégg li mu gën a fonk muy alxuraan di ko yarloo ak njabootam di ko yarloo mbokki taalibe yi sëñ Daam de ku ne xam na ne àdduna sori woon na ko loolu loo ciy jàngate mooy sëñ Daam cër bi ko yàlla jox kawe na lool te kuy jege sëñ Tuubaa loolu gën a jege sëñ Mbàkke bu ko noonu li ma wax sëñ Daam mën naa ko wax ci moom sa maam ji ñu doon tudd léegi sëñ Mahmoud Mbegere noonu ak ñu bare bare ci mag ñu nekkaloon sëñ ma Banda Saw sëñ ma Lamine Gueye ñooñu nga xam ne tey ku ci nekk rek cosaan nga ci wirdu wi kon ñu xam ne am ngërëm ak am leer wirdu wi nañ koy teg ci nattukaay yu baax yi waaye wuute naag nag nattukaay yu àdduna si tegtalewut ci ne da ngay yor mbooloo mu lay defal nangam ñu lay jariñ tegtalewut ci ne da ngay yor xaalis bu bare bari tegtalewut ci ne ndax nag xam ngeen ne wala laaxiratu xayran laka min uulaa benn bisu alaaxira bi xam ngeen ne moo gën a for alaaxira moo gën a yàgg bàyyi leen xel nit ki lu mu am ci àdduna lu mu rëy boo ko xasee gas suul jariñatu ci dara kon nag kuy sonn ci lu jëm ci ëllëg moo taxoon sëñ bi di sonn boo ko dencee ñi faatoo su mag ñu baax ñi mën a tuddal anañu kañ nga leen gëj a gis bañ faatoo nga leen gëj a dégg ñoom ñëpp nga gëj a xam ci ñoom dara koo ci gis ku ne ma nga fam nekk nit bis pencam waxuma la loolu bis penc nga xam ne moo gën a yàgg ne yow man am nga rek certainement wax waaye tëraayu bàmmeel la ni mu yàggee def nga xam ngeen ne kon loolu mooy li am solo ci àdduna yi bàyyi xel ne lu fi nit am
ku gëmut yàlla ëppale na ko foofu ku gëm yàlla sax léeg-léeg di jullit waaye da lay wër na sàggan na loolu wuti naa ak yow caaxaankat la fookat la ci du ko nëbb da koy fësal da ngay xam ne wala ëppale lépp moo tax nag nattukaay yooyu ñu xam ne muy xeet yi ci sëñ aju ci sëñ bi jariñu ci sëñ bi moo xam ci wérdu wi la wala ci sëñ bi du mën a doon nañ koy jël ko teg ci nattukaay yu baax yi mooy nag kooku ki la gën a jeg ak lu baax la sëñ Tuubaa ak jub la sëñ Tuubaa ngërëmul yàlla la sëñ Tuubaa moom la doon joxe kon nattukaay yooyu lañ koy natt diw mi jariñu na ci sëñ bi nangam na ci sëñ bi xoolal lu mu def ci loolu ci diineem yu kawe ci jikkoom yu kawe ci pas-pasam bu kawe loolu mooy nattukaay yu baax yi ñoo ngi rendre hommage ci wérdu Maaxuus Cheikhul Khadim ñoo ngi rendre hommage mag ñi ko waroon ñoom ñëpp danañu wax ne bi ko sëñ bi jotee ñëpp la ko joxoon ci ñi ko jege woon ñu ci bari xamoon ngeen Cheikh Ahmad ibnul Hasan xam ngeen Cheikh Moustapha ibnu Ousmane al-Halabi moom suñu bët la mu jëm da nga di tudd xëy na mën naa am Syrie la dëkkoon waaye day mel ne Madina mun a war a la nekkoon kon day mel ne tasaare woon na ci àdduna magam bu baax ji fi nekkoon Maam Mor Jaara borom Sàmm suñu bët la mu jëm gay Firdawsi borom kër gi ngeen nekk bokk na ci ñi ko njëkk a jox Wérdul Maaxuus daaw ginnaaw bi mu ko jàngalee lu bari ci xam-xam ak mag ñëpp maam Cheikh Ibrahima Fati ñëpp njabootam bi doo ko ñëpp taalibe mi noonu surtout nag bu gànnaar kon ñooñu lañ ci rendre hommage bu baax a baax ci rendre hommage suñu xalifa général des mourides bii nga xam ne ak sukkandikoo na ko ci lu jiitu woon ci la fa mag ñi bàyyi woon soññee na ci loolu ba gis ngeen rek li mu ci defoon ne nañ ñëpp góorgóorlu dem jëli ko def nañ ci soññee yu mag a mat a mag waaye nag ñi ngi ciy rendre hommage nag alxadimiya dëgg am nañ ci taxawaay yu rafet yàlla na leen ko yàlla fay ci sikk sàkku ne yàlla dana leen ko fay li ñu wax ci yow lañ jox jëf la judul neen wérdu wi njariñul kese la wóor la ñuy jëf ji àgg la boo amee seetlu del xool nag te neexut deret nga naan sëñ Touba mi toog ci man wala sëñ Seer wala sëñ Mbàkke mi ngi koy def nii la mel nangam di personnaliser nit nii la mel jëru ko ñëpp la ku ko jariñoo ku koy jëfandikoo ni ko war a jëfandikoo rek mi ngi lay jariñ ñaari façon jëfandikoo am na ci nga jëfandikoo ko ci sart yi jële ko ci fu ñu ko war a jëlee tënk ko ci sart yi di def li mu lay digal di bàyyi li mu lay tere lépp si sàkkawu ma ne ni ma gëmee ne àjjana am na bis penc am na ñu laa si sàkkawu ci ne kooku ma ngay jariñ bu wér-wér samp jariñ bu wér-wér nga gis ko wala nga ñàkk ko gis ngir sa bët bu xaw gàtt ndax nit nag léeg-léeg bëtam dara suufee ba du xàmmee sax luñ jariñ wala nga jëfandikoo ko neneen nga bëgg ko noonu rek jël ko xëy na sant yi mën naa bañ a mat kooku teewul ma ngay jariñ njariñ li mën naa wuute ndax nag tudd yàlla ku ko def yàlla dana la fay julli ci yonent bi ko def yàlla dana la fay istighfar ko def yàlla dana la fay ca loolu rek moo nekk ci wérdu yi waaye wérdu yi bokk na ci njariñam sart yi loo xam ne dalay jàngaloo alxuraan su set dalay julliloo julli mbooloo dalay bëggloo nit ñu baax ni dalay soriloo bakkaar yu mag yi wala yaasu billahi taala dalay naafilaloo kooku sëñ bi dalay def jullit moo tax li sëñ Tuubaa ne ku koy def da ngay nekk mu'min muslim muhsin leer na lool dafa naa ne lu gën a kawe nit ki nekk mu'min muslim muhsin loolu nga xam ne moo nekkoon xadis Jibril bi muy laaj bi ñëwee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xadis bu gudd boobu istala alayna rajulun shadidu bayaadi siyaabi shadidu sawaadi sha'r ba mu jeex ba ko Yonent bi laaj lan mooy iman mu leeral ko nga gëm yàlla jaamu yàlla lan mooy lislaam wax ko na ngay julli na ngay woor na ngay net asaka lan mooy ihsaan ngay jaamu yàlla man la yaa ngi koy gis ñett yooyu lu ñu sëñ bi ne mooy li am ci wérdu wi kon tiyaabay kese la bi muy doog a jot wérdu wi daana wax njaboot ga fa nekkoon ne leen dee leen ko jël téye leen ko ak seen seeni loxo bu dëgër addu alayha bin nawaajis daanaka rek lay doon wax nëbb leen ko ci seen dëgg ji bu leen ko sàggane leer la ku yor ganeen wér di na nga ko booleeg moom nag boo demee ba mun a ñàkk bàyyi nag te yàlla dogal nga di sama taal bi nga yem ci ku koy jëfandikoo du nekk ku texee di wala yaasu billahi taala te xam ngeen ne texee di wala loolu nit ki wax naa leen léegi lu tax muy sonn mooy àllaaxira ku yandu sa bàmmeel benn bëccëg di da nga xam ne àdduna amul solo yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ne law kaanat dunya tusaawi inda allahi janaaha ba'uda maa saqal kaafiru minha jur'ata ma àdduna de bu fekkoon ne tolloo na ak yàlla ci lu tolloo benn lekk weew aw yoo wala laafub yoo di ci jox bi yëfar dara te xam ne ni yëfar yi ñoo ñëpp leen dina fopp boo yàggee tukki dem ci àdduna si da nga xam ne de ñoom bari la nañ ci lu bari waaye nag loolu dañ ci xamee rek ne yàlla amul soxla ci àdduna kon njariñ li bokk na ci ñu sëriñ bi waxal ba ko ñaan gim ci ñaan ku koy def yàlla nga ko may ci xéewal ju baree bari
bokk na ci njariñ li ñu Sëriñ Tuubaa wax ci leen ci mbindam yi ne képp ku koy jëfandikoo taalibe ku koy jëfandikoo da nga am lu ñu lay ñee ca doo ñee kenn xam ngeen loolu de am na solo doy na sëkkit mu ne ku koy def da nga nekk mu'min muslim muhsin wax nañ ñooy ba tàyyi borom xam-xam yi nga xam ne ñooy ulama wërdi yi ku koy jëfandikoo ku texee lay doon du nekk ku texee gis ngeen Cheikh Ahmad ibn al-Hasan mi nga xam ne wax naa ne ñu ne moom la njëkk a jox wërdi yi ngir bëgg soññ nit ñi ak bëgg nit ñi góorgóorlu ci wërdi yi tax na da ciy taalif bu gudd insha allah danañ ko mos a jagleel ab émission taalif boo demee ba ci biir bi muy wax wërdi yeeg sart yeeg ngeneel yeeg yooyu dem na ba ci biir ne tuuba li aamilin bijal wirdil jalil fa innahu yuxla bi nusratil jalil xéewal texe ñeel na kuy jëfandikoo wërdi yi kooku de dana am ndimbalul yàlla yurja suturuha alayhi aafiya bil fawzi fi daarayni xayra aafiya wala yazaalu musliman wa muxsina zanni bihi wa fa xassini zanna bihi wa axsina muslim lay doon mu'min muxsin xam ngeen loolu dara gën a ko nañ koy jëfandikoo ci sart yi dañ ne mag ñi tuxal nañ ci mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ak sëriñ bi ñu ne ñu Cheikhul Khadim wax na ba tàyyi ni ku jëfandikoo wërd wi ak sart yi ni ñu ko war a jëfandikoo wax naa leen léegi nag nañ koy jëfandikoo rek ci sart yi dana dugg àjjana sëñ bi lu gën a kawee dem àjjana te kenn du ko isaab nee na it yàlla dana ko musal mbugal du ko jege mukk yu bon yi ci àdduna yi dana ko sori saytaane ak yu mel noonu yaasu billahi taala sëñ Tuubaa daa nañu wax ne wërd la woo xam ne bu ngeen demee ci téere yi ñu bind Cheikhul Khadim surtout mag ñi ko fekkoon ko ma ne Muhammad ibn Abdullah al-Alawi ne ku koy jëfandikoo de xamal ne jàmbaar nga ndax tuux nii anil awraadi wala yox ni anha wërd mooy doy na la sëkk mën nga cee yem surtout yow bi nga xam ne ab taalibe waxaat ni ba tàyyi ne ku fonk sama wërd wi du ko jëfandikoo da nga jariñu njariñ wér loo xam ne kenn mus koo gis ca jàpp naa nit ki ne njariñ rek la bëgg ngir xemmem la ñu wërd wi loolu Ahmad ibn Hasan def Cheikh Mahamadul Bachir def na ko radiyallahu taala anhu ci waaye yu neex yooyu nga xam ne mi ngi tàmbale ci yaa raimal kamali fi saada min turuxil masaayix salaasa di leeral wërd yi njariñ lu mu am nu mu boolee leer yi ak sekkalee wërd yi nga xam ne jóge na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp ci ñëwoon ci nit yàlla yi dem na ba ci biir ne fa jamaa al kulla wa zaada wartaqa bi muxkamil kitaabi ni'ma murtaqa fa in axasta wirdahu axasta wirdal jamii yaa taxaafu kapta mooy boole na lépp xéewal yëpp def na ko boo ko jëlee kon mal na nga ne rek wird yi jaaroon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem ci ñëpp rek mal na ne def nga ko kon nañ ko fonk bu baax a baax njëriñul kese la mag ñi dañ daan wax ne mag yi tarixa bi yëpp ba ci sax mag ñii nekk taalibe ci nekk gànnaar solo naa ko ci ñu bare bari dañ ne ñi ko fonkoon ñëpp ca daan ko def boo leen dee seetlu boo amee seetlu ñu jege yàlla la ñu doon ci wér di xam ngeen dañ ne day àggale nit ki ci yàlla yuusilu ilallahi taala loolu doy na sëkk sëñ Tuubaa àggale ñu ci yàlla lañ ko doon doyee mooy xamal ñu yàlla àggale ñu ci yàlla def ñu ay jullit yu mat sëkk wér bi day def loolu nga xam day mel ne kon wér bi mënees na ci jàng ne ci yoon yu gën a gaaw ci tarbiya nit ki ci la bokk nit ki bu ko defee jàngal ko wér bi ni ko war a jàng jox ko ci ndigal wax ko sart yi ni te muy def sart yi doy na loolu fi ne xeet tarbiya la bu gaaw a gaaw murid saadix la tarbiya la goo xamante ni la mën nga ko def ci doo ko seet bu soobee yàlla li ñu baaxoo def ci ku tarbiya yëpp dana ko def dana nekk zakir ku tudd ko ci yàlla dana nekk jullikat ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana nekk jàngkatu alxuraan dana sellal xolam ba ñu baax ñi dana leen bëgg bañ ñu bon ñi nit ñu bon ñi dana rafetal xolam ba bakkaar dana rafetal jikkoom ba bakkaar yu mag yi waxuma la yu ndaw yi waaye yu mag yi du ko jege ak yu ndaw yi kon yoonu tarbiya la bu gën a gaaw dañ daan wax ne ñi koy jëfandikoo ñëpp koo ci xool ñee ko loolu moom dëggal na waxi Sëñ Tuubaa ni ko doon jëfandikoo dañu lay ñeewaay doo ñekkeel waaye nag lan lañu ñeetaane mooy nit ki digganteem ak boromam waaye nag ñun dañuy ñeetaane ci loo xam ne léegi dëgg amul solo wërsëg la te wërsëg nañ bàyyi xel ne yàlla noppi na ci bu séddal na ko noppi Sëñ Tuubaa ñu wax leen téere bi wa faraxal mawla min arba'in ajal mi ngi ñu wax ne am na ñeent yoo xam ne yàlla noppi na ci ab dig waaye boole na ci wërsëg kon nag wërsëg mbirum yàlla la suñu borom ëpp leen te ko ak néew leen te ko beneen mbir la yàlla noppi na ci yàlla ku ci nekk lim la war a jox jox na la ko noppi nga dund boo dundee bu soo yàlla insha allah taala moom danga jot ci lim la war a jox waaye dalay àggale nit ki ci yàlla dañ daan wax ne maa ngi fàttaliku Cheikh Mouhamad Ahmad Miski bi su ma koy mën ci waxtaan ak moom maa ngi waaw wirdu wi day àggale nit ci yàlla mu wax ma ci lu bare bare ne ma loolu jaadu na li ci nekk lépp luy àggale nit ci yàlla ne ma doy di sëkk rek asmaullahi al husna yi nekk ci nit ji ne ma loolu lu ne mën na ko
ma leeral ko ne ko loolu de sax borom xam-xam yi nekk ci tarixa bi am na tegtal yu bare bari yu caa def day mel ne dañ ne ñoom biñ ko càmbaree sëñ Touba daana ñaanal na ci ñëpp gox yi nekkoon ci Sénégal waaye loolu ab junj la ab tegtal la yoo xam ne rek xëy na ñi ñëpp borom xam yëpp ci génne waaye nekk noonu ba tey sax boo ko xoolee ba ci albilaad àdduna sépp dugg na ci albilaad Sénégal gépp ak àdduna sépp mu ne loolu kiimaan la ginnaaw bi lu ma gën a yéem loolu damaa jàppoon ne sax lu waa magi borom xam-xam Sénégal yi rek koy wax waaye gis naa Mouhamad ibn Ishaq Omar mi nga xam ne si ko joxandi wërdu bi kenn ci doomam bi bis wax ma ko ne bàyyi ma ko mu sox di ko tegtal lu ci nekk naan lu ci nekk xëy na am na rëbs bu mu yor te junj bu mu yor nga xëy day mel ne rek sëñ bi di ca jubloo ñaanal di ca jubloo defar ñëpp daa wax may yéemu ne ma dañoo seetlu woon ci magi taalibe yi fi nekkoon yëpp te fonkoon wërdu wi koo ci gis yàlla da koy dimbalee lu bare bare ci saayir nii gudd fan lool daana ma wax ne moom Cheikh Mouhamad Miska moom rek doy na sëkk misaal li ñuy wax nii Cheikh Mouhamad Miska sembule na ko rek nit ku baax àgg ci yàlla lool ëpp xam-xam ñëpp ragal yàlla lool di ko jaamu wéetal yàlla ba nga xam ne dëkk ko wut ak leneen lu dul yàlla moom rek la dëkkal bëggut lenn boromam dogg ci la jublu si liggéeyal wérdi wi lool yàgg koo jëfandikoo ca jox ko mbooloo mu bare ñu ma xam ñun ñi rek alhamdulilah bu yàgg yeesalal nañu ko maag ay nit ñu baax ñu jóge woon fii Touba demoon Mourtane ngir ndigal lu ñu fi seex sëñ Mouhamadou mu taxawee ni woon yeesalal nañu ko ñun ñëpp soññ ñu ci loolu mos naa ko ciy laaj mu ne ma ne ko lu ngeen daa ràññee ko yéen ñi ko daan jëfandikoo wérdi wi taalibe yi mu ne ma dund gu neex lool mooy gudd fan njaboot bu baax ku barkeel masala ak am aajo ñu fa ñu ne ma waaye nag lépp solo lépp lañ ci daan seetlu mooy istiqaama dañu ragal yàlla foo leen fekk dañu nekk ñu fi nekkal yàlla jox ma misaal ne ma mag ñëpp magi si tubaay noonu lañ meloon foofu ñëpp ñu ko teeloon a topp bu yàgg Cheikh Sidi Ahmadou Ismu nga xam ne mooy sëriñam Mouhamad ibn Ishaq Omar tarixa yëpp Cheikh Ahmad ibn Yahya boo demee ci xaaj yi ñu ko topp day may ni yu nga xam ne bari woon nañ ci lool bàcc rek ñëpp ne ma daal loolu lañ seet waaye loolu leen mooy li nga xam ne moom gis fi rek kon daal na ko man ñu ngi ciy soññiwaat ñëpp mbokki taalibe yëpp nañ ko fonk am na it lu mat di leeral ñu bàyyi xel ne wérdi bii ci suñu symbole la bokk kenn du toog ci garab di ko gor te léeg-léeg nga gis koo xam ne xëy na xërëm lay doon da nga gis koo xam ne du xërëm waaye ñàkk xam lay doon ci moom léeg-léegi da nga gis muy dugg ci détails yoo xam ne question sax da nga gis nit juum la ba lay laaj la question yoo xam ne ci wérdi bi dëgg da nga man am na koo xam ne bu yàgg da wax naa ko nee naa ko diw mu laaj ma ci question yi kii waa lii daal xanaa moom jàpp naa ne nangam ak saxal diw daana ko def diw daaw ko def ma ne ko am na yoo xam ne des ko def du wóor na la wérdi wi ci Cheikhul Khadim la jógee wóor na li fonkoon na ko jox na ko ñu bare diw ak diw ma ne ko loolu na la doy yow bul doon koo xam ne toujours da ngay xëy di bind ak a wax loo xam ne day dëdduloo nit ñi ci wérdi ba duñ ko def loolu laa tontu kooku ndeysaan mu ne man li nga wax de du wér la incha allah laa jëfandikoo moo tax ñun nag nañ góorgóorlu ci loolu mooy tandiku yenn wax yi nga xam ne da ci tayaloo nit ñi lu baax fastabiqul xayraat la ñu yàlla wax nañ ci sawarloo nit ñi surtout li nga xam ne sikk sàkk wuñ ko du loo xamante ni dañ naan law kaana xayran ma sabaquna ilayhi aw yiw bu doonoon lu nangam ak lu xéewal nangam mag ñi di ko def waaye mag ñi ñu ci jiitoon fopp léegi sëkk misaal sëñ bi nekk ci gànnaar jot ci yónnee ko magam ju baax ji Mamadou Diar mi man te dem boobu mi ngi woon fii loolu xam nga ne yow mag ñi ñu ci jiitu woon ñu ngi ci nekkoon kon nag toujours nañu góorgóorloo nit ñi di waxtaan ak ñoom pour leen ci gën di sawarloo am maa nag wax ak andi loo xam ne da ci tayloo nit ñi di ci sàkkaloo nit kenn du ko def ñu xam ne wérdu wi ci suñu symbole la bokk ci suñ patrimoine ci li ñu sëriñ bi bàyyee ci la bokk moo tax nañ ko fonk li ma wax léegi rek kenn toog ci caru garab ba di ko gor nit nag dana ko def léeg-léeg ngir xel nit dana ko def ngir ñàkk a xam waaye nañ koy moytandiku bu baax a baax loolu musiba la. macha allah Cheikh Mouhamadul Mourtada Bousso di doom ci Serigne Bousso Ilimane nag xam nañ ko bu baax ci yoonu murid moo nekkoon imaamu jumaay Touba ci xilaaf ak Serigne Fallou waxtaan wi ne nekk waxtaan wu am solo mu jëmoon ci al wirdul maxuuz min allahi bi waasitati rasulillah comme ni ko Serigne Touba bindee muy wirdul maxuuz ñu da ko woowee wirdu murid wirdu bi nga xam ne Serigne Touba xaadimu rasul moo ko jële ci suñu sang wa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu jële ko ci suñu borom subhanahu wa taala mu indil ko ay taalibeem mu doon lu ñu jàpp sëriñ bi nag wax lu bëree bëri ci wirdul maxuuz wax taalibe yi dañ ko fonk te jàpp ko waaye nag
dañoo dem ba jëmbi jamono gis ne taalibe yi ñu bëree bëri dañ koo sàggane moo tax toujours ngay faral di gis ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi yoonu murid di ci génn di ci ñaaxaate ngir bëgg taalibe yi jël ko te jàpp ko te fonk ko comme ni ko sëñ bi joxe woon. waaye nag mu wax lu am solo lool ci ak mujjëm mooy wax gi mu wax ne lii di wirdul maxuus kat fonk gi ñu ko war a fonk taalibe yi ñoo ci war a jiitu waaye nag léeg-léeg da ngay faral di dégg koo xam si day mel ne kuy wax ñu koy doye dal ndax di wax ne diw defu ko ak diw defu ko te wallahi ne sëñ bi ci boppam moo ko joxoon ay mag ñu bari bari ñu doon ko jëfandikoo ñu bari ci mag ñi jox ko seeni taalibe ñi jox ko seenu njaboot waaye jëmmi sëriñ bi it fonk na ko lool kon nag mu nekk lu am solo. jotaay yu mel ni na nekk jotaay yu am solo ndax bisu tey bi moo nekk bisu anniversaire wirdul maxuus bis naka tey la ko sëñ bi jotoon ca gànnaar mu ngi jóge woon ci suñu sang ba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñu sang ba Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul daat koy jottali ki ñu wax Sharif Hasan nga xam ne ab taalibeem loolu bu nekk Murtani ñi wax ne ab sharif la ala kulli xaal mu jottali ko ci ay taalibe ba mu jot ci ba egsi fii ci loxo yi murid yi mu nekk nag wird boo xam ne si suñu sang ba Serigne Touba Xaadimu Rasul lim ci wax lu am solo la nee na képp ku ci jàpp te wax ko nam ko bindee te nga sàmmonteeg teggiña sàmmonteeg surud ya nee na da nga àgg ca suñu borom subhanahu wa taala te foog naa murid nag lim gën a bëgg mooy àgg ca suñu borom subhanahu wa taala yàlla na ko yàlla defal Serigne Mourtada Bousso nag waxtaan wi am solo yi mu def ko feggoo ak ki nga xamante ne si ni moo di Serigne Moustapha Diop Kokki macha allah ak Serigne Mamour Hamdi muy Ibrahima xam-xam yow mi nañ leen lool ci yoonu murid ki nga xamante ne si ni moo di Serigne Moustapha Diop Kokki ku nekk xam na ni muy défendre wirdu wi ak xilaaf yi ci faral di am mu di ko leeral ak wax yi nga xamante ne si daana ci faral di rot bii moo gën a wér ak bii gënta wér lu nekk mu di ko leeral di ci wax lu am solo ak vuute yi nga xam da nga ko faral di gis ci nusxa yi waaye nag ala kulli xaal yépp rek wér na ne mi ngi jóge ci Serigne Touba Xaadimu Rasul te benn bu ci nekk jox na ko doomam wala jox na ko ab taalibeem ndax léeg-léeg nga gis ku yor benn wird mu jële ko ci doomi Serigne Touba yenn mu nekk ci cheikh Serigne Touba yi wala sax ay taalibeem yoo xam ne si dañoo jóge woon ci yeneen tarixa mu jox leen ko loolu na nekk lu am solo lool ñuy sant bu baax a baax Serigne Mourtada Bousso ci leeral yu am solo yi di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfiq ak taysiir guddal aw fanam lool te yokk xam-xamam Serigne Mourtada Bousso nag ku nekk xam na ne diggante Mauritanie ak Sénégal alaaka yi am solo yi dox foofu yëpp daanaka ci loxoom la ko Serigne Mouhamadul Muntaqa bàyyee mu di ko dox di ko taxaw waaye nag mu ci taxawaay bu rafet lool macha allah ndax yàgg gam fa yàgg jànge fa miin na lool ala kulli xaal miin na waa Mauritanie miin na dëkk yu bëree bëri yu nekk foofu ba ala kulli xaal moo tax wàccuwaay bi ko sëñ bi jox foofu taalibe yi kontaan nañ ci lool ñu ngi ko ci ñaanal yàlla defal ko ci lu kawe njortam ci ay mbooleem loo xamante ni si nii rek ay yëngutul ak ay daram rek mu nekk ngërëmul sunu borom subhanahu wa taala kon nag mbokk yi ñu ngi leen jox dig daje beneen yoon waaye di leen ñaan ngeen wéy di abonné ci seen YouTube bi di MSTK TV di leen ñaan ngeen wéy di aimer vidéo yi te bu leen fàtte di bës cloche de notification bi ndax mooy tax vidéo bi ñoo ngeen bokk ci ñu koy njëkk am jaa ngeen jëf mbokk yi